damay delugune melni duma mag damay delugune melni duma mag luma gandi yag xel mi tuuti tànk luma gandi mag dellu tuuti tànk lima dunde man lima weesu day dellu see mel seetu lima dunde man lima weesu day dellu see mel seetu man seetal léeg-léeg ma geesu si lima weesu léeg-léeg ma rëccu wala sax di bàkku bab si ñii daa mel xam naa est-ce que da ngeen xiif dégg ma dara ma ne seetal léeg-léeg ma geesu si li ma weesu léeg-léeg ma rëccu wala sax di bàkku bëggu ne fecce dama leen ni teete wax ni ma neexee ma bëgg leeno damay delugune melni duma mag damay man delugune melni duma mag lima dunde lima weesu day dellu see mel seetu lima dunde lima weesu day dellu see mel seetu damay man delugune melni duma mag damay delugune melni duma mag dan marimba ay wa sheri koko ya matene lo wainala seri samanana ya matene lo sheri koko ya matene lo wainala seri samanana ya matene lo sheri koko ya matene lo wainala seri kaifon ma ya matene lo sheri koko ya matene lo wainala seri kaifon ma ya matene lo jalo maringo de arambay dem na wi jalo aka joma ñaayo ndeysaan chauffeur bu ndaw bala jël jàpp taxi de bi ñaan lu mu ñaan yàlla muy ko déggal ki lay jaru may sa doom bige yaay ko ma bige ma sa tàmbal ngoone chéri kay bon ma yaa ma tenelo chéri koko yaa ma tenelo waynala chéri kay bon ma yaa ma tenelo amul géer amul géwél mbëggeel la am chéri sama xol soo meloon ni man ñu yendal ko ci amul géer amul géwél waaye mbëggeel la am chéri sama xol soo meloon ni man ñu yendal ko ci enseignant yi sant nañ leen gërëm nañ leen yéenay def ci boppu xale yi seen intelligence bu bari bi yéen la sant nañ leen amul géwél waaye mbëggeel la am chéri sama xol soo meloon ni man ñu yendal ko ci amul géer mbëggeel la am chéri sama xol soo meloon ni man ñu yendal ko ci ñu yendal ko ci chéri sama xol soo meloon ni man ñu yendal ko ci man leen nuyu ñëpp leen sant leen gërëm ak seen famille di nuyu aussi secrétaire général Moussa Ndiaye bu ma ko tuddee rek tudd naa ñu mu bokk liggéey bi yëpp ànd ko di ko xeex di liggéey di jàppale enseignants yi di jàppale jàngalekat yëpp kon ñooñee ak fi ñu leen teg ak ñi leen jiital yàlla bu yàlla def seen yaakaar tas si ñëw li tax ñu jiital leen yàlla nañu ko sunu borom kàttan ba ñu matale ko ba lan ñuy doon xeex di ko xeex ak enseignants yi suñu borom yombal leen ko ba kenn ku nag fa mu ko war a jote mu jote ko fa kon nag su ma jëlee kàddu en tant que maire
donc ñu jël éducation mu ne ay compétences ñu décentraliser ñu def ànd ak ay IEF kon soo fi jëlee kàddu dama leen di sant leen gërëm ndax suñu doom yi ngeen di taxaw ñoom ngeen di jàppale ñoom ngeen di éduquer kon su ngeen amee lu mel ni même bu doon 5 heures du matin day fay toog bokk koog yéen ndax loolu ngeen mérité loolu moom mooy seen jëmukaay mooy seen jàppuwaay dama koy wax saa su ne enseignant moom kenn amul fayam te mu ngi see nuy laakare rek damay naan sama kàddu ga rek mooy dikkaat mooy enseignant amul ndàmpaay amul neexal amul jàppale kere rek la am te foog naa kere moom bu dammee mënoo koo jaay mënoo ci am dara kon enseignant moom na dala xelam xam ni payam moom mënu ko am fii ci àdduna alaaxira rek la mën am payam ndax mu ngi mel ni xale bi mu ngi mel ni téléphone bu amul puce nga bëgg cee def puce kon xale bi xamul dara nga yar ko jàppale ko ci petite enfance jàppale ko préscolaire jàppale ko primaire jàppale ko ba feneen ba mu xëy am dara xam dara ba mën a jëriñ réew mi kooku na ngeen xam ni yéen kenn amul seen fay yàlla rek am seen fay yàlla na leen yàlla fayal ndax loolu dafa metti li ngeen di dund metti na boo jógee école bi yaa ngi liggéey soo ñëwee ci kër gi yaa ngi liggéey kon ban heure yéen ngeen am jot pour mën a noppalu ban temps ngeen mën am pour seen famille kooku nag bu ko ay nit defee nag nga nekk meeru dëkk ñu def ko sa dëkk bul xool ni dafa guddi bul xool ni guddi xamal ni ñii lu ñu lay defal mënoo ko defal sa bopp nga ñëw ni leen jërëjëf benn kon jërëjëf gars yi yàlla na yàlla fay di waxaat encore une fois de plus vraiment syndicat CELS yàlla moo ma boole ak ñoom presque ñu ko bokk ñëpp maa ngi ñoom ñoo koy bokk ba ci Vieux Ndiaye Moussa ak ñoom ñëpp dama gis ni ñuy liggéey dañuy dem ba mu jeex ki jël jox moromam te duñu xëccoo dara te loolu seet naa ko ci syndicat parce que kenn ku ne xam nga les hommes passent les instructeurs loolu nit ku ne war na ko xam te yàlla mën la jox kàddu mooy wax yàlla dafa jëf ci nguuram dénk ma bis dina ñëw mu jëlaat dénk keneen mais lan la histoire di bàyyi tey jii lan la fi Moussa lan la fi kii Vieux Ndiaye defoon lan la fi Moussa di def ak équipe bi lan la fi maire def lan la UA def yàlla nañu ko rafet kon loolu lu am solo te gis naa ngeen di def transition boobu leen waxal encore une fois de plus IEF maa ngi koy sant di ko gërëm Penda tamit chaque fois Alioune Tine tamit di ko remercier encore adjoint maire bi ñu fi ñëwee ba tey ñu ngi def ay innovation di jéem a xalaat ban pexe la ñuy fexe ba génn ci moo tax profité nañ ci def ay formation daanañ jox ay cahier mais depuis 2 ans yi ñu ne léegi kat ay cahier yi day compliqué nañ def ay photocopieuse même ren ay réseau sax ñu ngi koy xalaat IEF pour mën leen ko jëndal pour que vraiment ren ñu gën a améliorer conditions de travail enseignants yi yàlla nañ ci yàlla yàggal ak jàmm en tout cas daal vraiment ñu ngi leen di remercier di leen kontaan bu baax ci pas-pas bi di leen ñaan yàlla nañu yàlla defal ci soirée bu baax jangeen yi ak jaañeen yi ak mbengeen yi ñu préparé guddi yi xam ne li ma gis ci ginnaaw moom saf na saf te du yomb tey jërëjëf Et bonsoir à tous et à toutes. Monsieur le maire de la commune de Diourbel, monsieur l'IAF du département de Diourbel, monsieur le secrétaire général national du CELS, monsieur le secrétaire général du syndicat ici présent, chers collègues, chers invités. Cette nuit du 8 juillet m'offre l'agréable occasion de prendre la parole au devant de cette public pour vous saluer et vous souhaiter la bienvenue.
Mesdames et messieurs, je voudrais tout d'abord dire le plaisir et la joie qui sont mieux de vous retrouver pour ce moment de partage. Et ce sont toutes les forces que nous avons su conjuguer les uns et les autres qui auront permis de réussir ce dîner de gala intitulé Nuit de la Crème. Rassurez-vous, je serai bref, car je sais que le menu a aiguisé les appétits et que vous n'êtes pas venus que pour boire mes mots. Cette année, nous avons décidé de réserver ces nuits à nos EG sortants. M. Alimar, ici présent, M. Aliou Sireba, M. Mamoudou Ndiaye Vieux, à nos sœurs, Mme Diom Né Djemboudjouf, Mme Aïda Labintien, au parrain, M. Malik Fall, à M. Sissé Kandao, DC également du ministère de la fonction publique, à nos invités d'honneur également qui est là, M. le EGN national, M. Amidi Djedjou. Tous mes remerciements également à la section CELS de Diourbel. Merci de votre aimable attention. Que la soirée soit belle. Je vous remercie. Don't you come back no more. Whoa, mama, no, baby, show me you're the biggest show woman that I've ever seen. I guess if you shall show, I have to pass my team and go. It's your old Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. It's your old Jack. Don't you come back no more. What you say, it's your old Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. It's your old Jack. Don't you come back no more. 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 Don't you come back no more, no more, no more, no more. It's your old Jack. Don't you come back no more. Don't you come back no more. Don't you come back no more, no more, no more. I'm alone, baby, think about you. I swear to God that I love you. Oh, I need you, boy, let me hug you, baby. Can't make my dream come true. I have never seen a pretty man like you. I have never seen a gentleman like you. I'm your queen, baby, you my king, love. I'm your bodyguard, cause you're my sweet love. Come kiss my lips and kiss me, baby. That you will never forget me, baby. I lose my mind, oh baby, I lose my mind. Yeah, I lose my mind, oh baby, don't cross that line. I'm alone, baby, think about you. I swear to God that I love you. Oh, I need you, boy, let me hug you, baby. Can't make my dream come true. I'm alone, baby, think about you. I swear to God that I love you. Oh, I need you, boy, let me hug you, baby. Can't make my dream come true. It's your old Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. It's your old Jack. Don't you come back no more. What you say? Don't you come back no more. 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 No more, no more, no more. No more, no more, no more. Don't you come back no more. Nena Penda, comme d'habitude, je crois que moi, nous ne nous sommes pas trompés de vous mettre au bureau communication parce que vous êtes notre chargé de com. Je pense que c'est une compétence avérée parce que façon Jota, il fallait avoir des personnes comme vous pour vraiment animer et modérer. Merci. Monsieur le maire de la commune de Diourbel, monsieur le secrétaire général national du CELS, mesdames, messieurs les secrétaires généraux de section,
chers collègues inspecteurs, mesdames, messieurs les partenaires qui vraiment se sont mobilisés pour la réussite de cette soirée, mesdames, messieurs les membres du CELS, et par là je voudrais dire les anciens secrétaires généraux, les responsables qui ont permis au CELS véritablement d'arriver à ce niveau. Monsieur le secrétaire général départemental, je voudrais magnifier au nom de l'ensemble de la communauté éducative de Diourbel cette soirée. Je pense qu'au-delà de son caractère festif, cette soirée s'inscrit dans la vie de l'école tout simplement parce que nous avons le devoir de nous célébrer. Et c'est ce qu'on a voulu montrer par là et c'est ce que j'ai pu lire dans ces initiatives, ces belles initiatives du CELS. Parce que la nuit de la craie, c'est d'abord la générosité. Et par générosité, je dirais que la craie en elle-même renvoie à cette générosité, c'est-à-dire la finesse, l'ouverture, la générosité, comme je l'ai dit, parce que c'est la craie qui se consume pour éclairer les autres. Mais tout cela se traduit par ce que l'on attend de l'enseignant. Se donner, s'engager pour faire la société, donner à la société ce qu'elle a de meilleur. Et c'est pourquoi je dis que cette nuit, c'est une nuit qui incarne notre, en tout cas notre fondement, ce qui caractérise notre essence en réalité. Et c'est pourquoi je voudrais féliciter l'ensemble des militants et sympathisants du CELS pour avoir donné véritablement, pour nous avoir gratifié cette soirée. Nous en avons besoin. Et je voudrais le dire parce que ça ne me surprend pas. À Diourbel, nous avons quand même cette heureuse, je dirais, cette heureuse chance d'avoir l'intersyndical, je voudrais au-delà du CELS, tous les syndicats, cette intelligence des cohabitations, cette capacité à être résilient par rapport aux problèmes. Et cela nous a permis véritablement d'instaurer un bon climat de travail. Et c'est pourquoi je voudrais, monsieur le secrétaire général national, magnifier le climat de travail de Diourbel. Parce que si on a des résultats, c'est parce que quelque part, nous avons le syndicat qui est une sentinelle, mais qui a aussi une capacité d'anticipation sur les problèmes. Et c'est pourquoi je voudrais vous saluer et vous remercier de votre engagement. Et au nom de tous mes collègues qui sont là, nous avons des inspecteurs qui sont parmi nous. Et vraiment souhaiter à tous une très bonne fête et vous dire que cette fête, ça doit se renforcer, ça doit se consolider davantage pour qu'on ait encore des possibilités de nous célébrer parce que nous avons besoin de cela. Je vous remercie pour votre attention.
2-3 semaines de la GIF. Nous avons voulu faire de l'occasion larron pour l'inviter à Dara. Non pas pour fêter, mais pour qu'il nous aide à nous célébrer nous-mêmes enseignants, comme vous l'avez dit. Parce que nous en avions besoin. Malheureusement, on n'a pas réussi le coup. Mais ce n'est que partie de bis. Monsieur le préfet, monsieur le maire de la commune de Diourbel, monsieur l'inspecteur de l'éducation et de la formation, camarade Moussa, secrétaire général de la section CELS de Diourbel, camarade Vieux Diaye, membre du bureau national, ancien secrétaire général de la section CELS de Diourbel, messieurs les inspecteurs ici présents, un coucou à notre ami qui nous vient de Bakel, camarade Ali. Merci de nous dire qu'il sera célébré lui aussi. Avec Ali, il était une fois, je vais peut-être le révéler pour la première fois aujourd'hui, quand entre 2000 et 2006, nous étions ensemble dans le bureau national du CELS. Ali il n'a pas eu beaucoup d'amis dans le bureau du CELS. Je ne l'apprends pas au Diourbellois. Et ces rares amis, parmi ces rares amis-là, je crois que j'en étais un. Avec Ali, quand c'était compliqué au bureau national, c'est avec lui qu'il nous arrivait de marcher de Niaritali à Diourbel pour échanger sur les questions fondamentales du syndicat. Et puis après, l'histoire a fait ce qu'elle a fait. Il est parti, nous sommes partis, mais malgré tout, c'était des questions de conviction, non? Mais malgré tout, Ali et moi, on s'est toujours regardé les yeux dans les yeux pour se parler en gentleman. Si aujourd'hui à Diourbel, on me dit que c'est la section CELS de Diourbel qui va célébrer Ali et les enseignants, je ne peux que m'en féliciter. Je voudrais vous en remercier très sincèrement parce que c'est une marque de grandeur incommensurable. Chers camarades, chers militants et militantes, mesdames et messieurs, distingués invités en vos titres, rangs et qualités, au nom du CELS, je voudrais me féliciter de cette initiative. En fait, quand je franchissais le seuil du portail, ça m'a rappelé les premiers moments du CELS. En tant qu'amical, 97-98 jusqu'à 2000, mais du CELS lui-même en tant que syndicat entre 2000 et 2005 jusqu'en 2010. C'était le CELS, c'était les sections des activités, 72 heures pédagogiques, dîner, débat, et que sais-je. Et ça permettait non seulement d'animer le syndicat, mais de partager, et par moments, de partager sur des questions de fond. Et de minutes syndicales, et des questions d'éducation. Ces activités, assurément, il nous faut, camarades membres du CELS de la section de Diourbel, les pérenniser. Oui, ça règle beaucoup de questions à la fois. Ça permet non seulement de décompresser, de nous retrouver entre anciens camarades, anciens amis, anciens collègues, mais ça nous permet également d'aborder des questions cruciales. La journée de la craie, c'est cette journée où les enseignants décident de se célébrer. Parce que nous savons, si quelqu'un ne le sait pas, mais nous, enseignants, savons ce que nous représentons. De ce point de vue, il nous faut accepter de nous arrêter pour dire que nous valons mieux que qui que ce soit dans ce pays. Mais aller dans les classes à ce jour, pour surveiller juste pour 2 heures de temps, mais c'est pénible. Nous avons eu la chance, l'opportunité, ou je ne sais comment l'appeler, de faire le fond du pays jusqu'à Diawara, jusqu'à Moudéri dans le Bakel. Mais qu'est-ce que les enseignants ne vivent pas dans les classes? Ici, ajoute un environnement très austère. Je ne fais pas de critique, je rappelle juste les faits. Monsieur le maire, monsieur l'inspecteur, mais des conditions très hostiles à la pratique d'enseignement de classe. Et pourtant, pour parler comme Épicure, et puis aussi mieux, et pourtant, ils se battent pour faire d'excellents résultats. De ce point de vue, nous devons nous célébrer. Nous ne devons pas continuer à prendre comme les derniers de la classe, comme des moyens que rien, comme des misérables. Refusons le misérabilisme.
Parce que assurément, nous ne sommes pas des misérables. Et c'est pourquoi chaque fois que nous avons besoin, il faut regarder, qu'on se regarde dans les yeux pour dire je suis valeureux, je suis référence, et je dois m'offrir et offrir l'autre en exemple. Je vous félicite pour cette initiative, camarades de Diourbel. Mais ça, la journée, c'est également, nous, enseignants, le moment de revenir sur nous-mêmes en tant que référence, en tant que modèle que nous devons être. Ah oui, il nous faut nous interroger sur notre statut d'enseignant relativement à ce qui est attendu de nous, relativement à la perception que l'autre a de nous. J'ai besoin d'être respecté. Qu'est-ce que je dois faire? Qu'est-ce que je dois dire pour que naturellement, et sans qu'on oblige qui que ce soit, que je sois respecté et que j'ai la place qui s'y est dans la société. C'est des moments d'introspection alors. Nous n'allons pas au fond de la chose, mais il nous faut, chaque fois que nous avons besoin et à chaque occasion, nous regarder dans la glace pour dire je suis instituteur, je suis enseignant tout court, la société compte sur moi et de ce point de vue, je dois faire en sorte que je puisse mériter la mission qui m'est confiée. Elle est sensible, spécifique. Nous devions avoir donc une démarche spécifique relativement à tout cela. Monsieur le maire, la journée de la craie, chez l'inspecteur, c'est aussi au moment de rappel de nos préoccupations. Je pensais avoir l'autorité administrative, bon, heureusement ou malheureusement, mais nous devons nous le rappeler. L'année a été presque calme. C'est tant mieux, presque calme comparé aux 10 dernières années. Parce que si elle a été perturbée, ce n'est pas du fait des grèves d'enseignants, ou à un moindre degré, mais c'est du fait des soubresauts sociopolitiques. Nous, enseignants, avons été très calmes, sauf quelques jours ou semaines de perturbation. Mais il en est calme, ça doit profiter à l'autorité pour revisiter les questions fondamentales. Elles sont nombreuses. La question des décisionnaires. Non. Aujourd'hui, quand le président de la République annonce ne plus être candidat, aux États-Unis, on le qualifierait aujourd'hui de canard boiteux. Un canard boiteux, il ne capte pas, il n'est pas attrayant. On n'est pas sûr que les ministres vont rester concentrés à la tâche gouvernementale. Ça fait peur. Et de ce point de vue, il nous faut, en tant que citoyens nommés à un poste, nous poser la question, pourquoi je suis là? Et s'arrêter sur les questions saillantes. La question des décisionnaires, la question des 5000 enseignants, les abris provisoires, le manque d'enseignants dans les classes, le manque de déficit de manuels scolaires et de tables-bancs. C'est des questions nodales sur lesquelles nous n'allons jamais transiger. On se le rappelle parce que nous sommes les enseignants et nous célébrons l'enseignant, mais en le célébrant, nous rappelons les préoccupations fondamentales que les enseignants vivent aujourd'hui. Nous n'allons pas faire une AG de syndicat. Nous avons simplement voulu, en 2, 3, 7 minutes, rappeler ces quelques préoccupations qui nous taraudent l'esprit et qui, à notre avis, doivent être rappelées partout où besoin est. Je voudrais enfin, monsieur le maire, vous remercier très sincèrement pour ce que nous avons entendu dire de vous. Nous ne sommes pas de Diourbel, nous ne passons pas la nuit à Diourbel, mais nous avons des écoles de Diourbel. Malik Fall, oui, le nom, nous connaissons depuis très longtemps, en bien. Nous parlons de ce que nous savons de vous, en bien. Mais mieux, un ami de l'école, j'ai bien aimé Penda la formule, les fournitures à temps. Une chose est de doter des fournitures, mais une autre de les doter à temps réel, avec la collaboration de l'autorité technique. L'IF qui exprime ses besoins et qui dit je les veux à telle période. Il me semble que ça se passe ainsi à Diourbel sous votre magistère. Je voudrais vous remercier et vous féliciter pour ça. Oui, la compétence est transférée pour tout le monde pourtant, mais tout le monde ne le fait pas. Quand quelqu'un le fait, il faut le dire, le féliciter et l'offrir en exemple. Camarades de la section de Diourbel, je pense que une fois n'est pas coutume, mais une fois doit être pérennisée
nous voudrons vous engager en tant que bureau national à en faire une activité phare et annuelle de la section. Et chaque fois que de besoin, le syndicat, le bureau national, pas nous, mais le syndicat vous viendra en appui, vous accompagnera et nous arriverons à un moment où il nous faudra en faire certainement une fête nationale. Merci à tous, excellente fête et bonsoir. Merci beaucoup, Eché. Alima. li ci gën a neex nag mooy parce que syndicat bi ma nekk CELS A il y a 3 ans ou 4 ans Sarr defaloon nañu lu mel nii mais lu tax lii rëy c'est vrai que CELS moo nekkoon suñu syndicat ba ñu sosoon mais histoire comme ni ko EG Amine doon waxee histoire dafa dox yu bëri am ci ñi génn créer yeneen ba mu duraat beneen sax mais li neex mooy ñoom mënoon nañu wax ne responsable CELS yi ñoo yooyu ñu leen di décorer donc mu ci boolee koo xam ne bokku ci donte nekkoon na ci loolu vraiment c'est une générosité et c'est une grandeur moo tax mu nekk lu rëy ci man bi may jot invitation bi am na benn collègue bu nekk Diourbel bu ma woo ne ma Ali mbaa di nga ñëw parce que moom ma ngay xalaat peut-être ci amoon ma ne ko yow maay ñëw nag xamul tax may ñëw xam nga man Diourbel bi ma fi créé bi may initier mémorial Mateu dem gis inspecteur Baba mu jàppandi ba affaire bi di am li ma ci jubaloon mooy au niveau de Diourbel ñu am loo xam ne manifestation boo xam ne dañuy joindre l'utile à l'agréable bu ñu jàngee ba at mi jeex ñu organiser 3 jours yoo xam ne day am volet culturel volet religieux volet sportif volet pédagogique. bu jaar Diourbel boo fi nekkatul sax après da ngay ñëwaat bokk loolu laa jublu woon donc ba léegi maa ngi remercier ñoom Sarr ñu koy perpétuer donc su ma gisee waa CELS def activité mel nii du ma def lu dul rafetlu. Maintenant li ma bëggoon wax foofu et c'est vrai que je me suis fait beaucoup d'ennemis au niveau du CELS à l'époque mais lui il n'en faisait pas partie ça je tiens à le témoigner sama waay la woon ba léegi sama waay mais li ngeen def nii amul tax mu rëy te loolu damay def tuuti histoire et xam nga syndicalisme dafa am évolution tey jii yéen li ngeen def nii da ngeen a dépassé da ngeen a innové loo xam ne mooy actualité dafa méngoo ak réseaux sociaux. Aujourd'hui, les enseignants ne pensent pas syndicat, ils pensent enseignants. Sur les réseaux sociaux, ils se donnent des informations, se partagent des informations, ils règlent les dossiers, képp comme information à travers les réseaux sociaux, sans passer par les syndicats, enseignants entre eux, ils peuvent régler. Ça veut dire que aujourd'hui, barrière, carcan, syndicalisme ésotérique fermé, ça ne fonctionne plus. Loulou, Amédou, il faut porter ce combat-là. Enseignants sax ñoo war a bañ tey ñuy yëkkati benn revendication di dem grève te ñëpp ànduñu bu ñu àndul ñëpp dañu war a bañ ne dañu war a def àndandoo. Ensuite nag ñu xool naka la ñuy fédérer enseignants yi bu dee dañuy jaar étape primaire secondaire ba ci kaw mais en tout cas au défi bi mooy dañu war a ànd pour relever de nouveaux défis avec vraiment la technologie moderne. Merci. Si sebut lai honang la I love you baby yow yaay sama laay si sebut lai honang la I love you baby yow yaay sama laay suma yàlla
amatul si àdduna sama xol laa la def bëgg dëgg laa la def te duma sóoraale benn noon ndax yow yaay sama life si sa bët laay xool naan la I love you baby yow yaay sama life baby yow yaay sama life yow yaay sama life ku la faalewul man mi ma lay faale doon sa seetu ku la xool man lay gisaale ku la faalewul man mi ma lay faale doon sa seetu ku la xool man lay gisaale si sa bët lay xool naan la I love you baby yow yaay sama life si sa bët lay xool naan la I love you baby yow yaay sama life baby yow yaay sama life ku la faalewul man mi ma lay faale doon sa seetu ku la xool man lay gisaale ku la faalewul man mi ma lay faale doon sa seetu ku la xool man lay gisaale mag moom du tey démb la woon ba tey fiñ jaar ba yegg si fii dañ ko liggéey mag moom du tey démb la woon ba tey fiñ jaar ba yegg si fii dañ ko liggéey mu metti mu nakari yaa ma sane si xol bi bëgg rekk moo wóor yenn saay mu neex mu diis oyof wala sax mu tiis bëgg rekk moo wóor mu metti mu nakari yaa ma sane si xol bi bëgg rekk moo wóor yenn saay mu neex mu diis oyof wala sax mu tiis bëgg rekk moo wóor duma bëgg lu dul suma yeewoo di dégg baatam rekk may contact Viber, Imo, WhatsApp, Snapchat, wala Instagram. Every time, every time, every time, every time. Duma bëgg lu dul suma yeewoo di dégg baatam rekk may contact Viber, Imo, WhatsApp, Snapchat, wala Instagram. Every time. Every time, every time, every time. sunu teewaay fii teewaayu jàmm la dañu ñëw Diourbel ak contentement di wuyu si suñuy naataangoo jàngalekat suñuy naataangoo rawatina ñu bokk SELS ñoo toog fas yéene jéggalal jàngalekat bi guddi muy guddi mbégte muy guddi bànneex waaye di guddi sargal jàngalekat ku la woo ci guddi mbégte guddi sargal rawatina sargal jàngalekat woo na la ci waxtaan bi nag mën naa ko tënk ci ñaar ba ñett kan mooy jàngalekat lal mooy dayoom wala placeom ci société lan la société di xaar ci moom nan la war a mel ba suba ku ko gis ku ne naw ko ku ko gis ku ne wóolu ko ba yàkkamti ko dénk doomam loolu nag su amee ba ñu wooñu ci
dañ koy yàkkamti parce que loolu dafay gën a sagal dafay gën a yëkkati dayoo jàngalekat. maanaam du gulet su dee ci wàllum organisation rek du gulet parce que boo xoolee CELS bu mu sosoo ak léegi man bi may dugg si dafa am lu ma yëg parce que diggante 97 98 ba 2000 ñu ngi yoon ci amical 2000 di dugg ci syndicat mais boo xoolee at yooyu dem ba 2005 ba 2010 syndicat bi nu mu doon dundee ci gox-goxaat yi na mu doon dundee ci section yi na mu doon dundee ci département ak ci région yi mu bare woon activité lool te wuute ñii di def dîner débat ñii di def ay conférence ñii di def ay week-end pédagogique mu bare activité yoo xam ne dafa doon fësal jàngalekat bi mais dafa doon fësal également luy solo syndicat ci mim réew donte nag ci diggante bi dafa dem booy xawoon a réer kon suñ ko amaatee tey Diourbel mais ci beneen fànn parce que dañu ñëw ne dañuy féete jàngalekat may ko plage mu mën a évadé wu waaye it dañuy sargal ñoo xam ne nekkoon nañ fi donte lee ñii génn nañu àdduna ñii dem nañu à la retraite waaye dañu di féete woon askan bi lal mooy jëriñ jàngalekat waaye lal mooy jëriñ syndicat ci suñu réew. voilà loolu sax daf koy poussé ñu xam ne syndicat bii nga jiite tey muy CELS dafa am ci ay loxo yoo xamante ne nii ci la nekkoon ñëw tey tàbbi ci say loxo tey en tant que secrétaire général tey bu ma la doon laaj tey li nga xam ne tey moom moo la ci gën a neex mu doon des points de satisfaction nga xam ne wax dëgg yàlla ay jéego yu am solo la yoo xamante ne nii bi nga jëlee syndicat bi def nga ko lan nga may tontu. waaw xanaa loolu nag dafay may rek ma fàttali delluwaat ci gannaaw tuuti di sargalaat sama mag bi di Souleymane Diallo bi nga xamante ne moom moo yoroon syndicat bi yor ko yorin bu rafet doxal ko na mu waree ba noonu mu jàpp ni dafay bàyyi syndicat bi dénkuñu ko ci coobare jàngalekat yi bañ ko commencé gi léegi nag naam yàggul waaye bokk na ci li ma jàpp li ma marqué ñun dañu dugg ci syndicat bi maanaam dañ ko jël 18 septembre 2021 2 semaines après wala lu ko raw muy 4 octobre 2021 ñu dugg ci benn phase bu historique maanaam gouvernement Sénégal bi toogoon ñetti at nanguwut taseeg jàngalekat nanguwul ubbi waxtaan ak jàngalekat yi d'accord ni dafay toogaat ak syndicat d'enseignants yi muy ministre yu ñëw toog 6 au total kenn ku nekk jël engagement ni dafa fas yéene lu ñu signé ak syndicat d'enseignants yi en 2018 daf ko fas yéene doxal daf ko fas yéene mettre en œuvre muy li ma marqué bu ci des revendication yi ñu doon yëkkati moom bu mobiliser woon jàngalekat yi moo xam système de rémunération moo xam corps des administrateurs ñu am ci ay jéego yu am solo yoo xam ne dañ ko am ci kaw mobilisation bu jéggi dayoo bu jàngalekat yi mobilisation bu amul fen ñu mobiliser wu syndicat yi mobiliser wu ñu booloo doon benn say xaccandoo dóorandoo ba yàlla defal ñu ci ndam mu am nag bu ci des mooy question jàngalekat yooyu ñu tuddee décisionnaire. loolu xeex boobu noonu fan la toll. loolu dañ ko fekk ci taabal ba. waaw parce que bu ñu duggee dama ne septembre 2021 laa jël direction CELS. mais am na ay avancé wala fi mu nekkoon ba léegi foofu la nekk. su ma yëgoon ne am na avancé parce que ñun ba ñu ñëwee dañuy ñëw fekk dara ci situation décisionnaire yi nekkul ci taabal maanaam amul benn proposition boo xam ne benn syndicat yëkkati na ko teg ko ci table nguuru Sénégal ñu am ci journée d'étude ñu am ci saytu waxtaan ci ak ñu mu concerné ba ñu génnee ci mémorandum yóbbu ko ci table fi ñu ko war a yóbbu ba tey ministère de la fonction publique jël décision ni dafay sóobu ci affaire bi maanaam dugg ci modification décret yi nga xamante ne moom lañ ko laaj 74 347 2006 392 ak disposition transitoire donte le lu ñuy xaar ci gouvernement Sénégal
ak ministère de la fonction publique ci question décisionnaire amuñu ko waaye sañ naa ne au moins mérite bu ñu am mooy tax nañu ba ñëpp di ciy wax ba kenn ku nekk bàyyi ci xelam ba ñuy xaar tey nguuru Sénégal xaatim yooyu décret bu ma tuddee sànq ñu jàpp ni yooyu moo war a mën a andi soppite ci biir jafe-jafe yi nga xam ne jàngalekat yi yooyu la ñuy dund. waaw mais yéen ñi nga xam ne yéenay toog ci table de négociation yi avec le gouvernement mais gouvernement bi moom yéen jéego moom la ci def wala yéen proposition concrète la yoo xam ne la ci def yoo xam ne yéen dal na seen xel. waaw xam amaana foofu mooy jafe-jafe bi def nañu proposition dalal sunu xel waroon na ak li nga xamante ne ñun. yooyu la ñuy xaar ci nguuru Sénégal parce que luñ ko laaj mooy ñett modifier décret 74 347 décret 2006 392 waaye it créer disposition transitoire pour que jàngalekat bu ne bokk ci décisionnaire nga mën a bénéficier wu rétroactivité nga mën boo amee sa diplôme li ñu lay yéex a jox sa arrêté bu ñuy jël en compte ñu bañ a jël année de signature mais année d'obtention mais ñu fexe it koo xam ne mu ngi ci mbir mi lu yàgg ñu créer disposition transitoire bi koy mën a permettre moom it mu def dossier wax da koy mën a permettre lu mu yàgg wala su fekkente ne li ci ginnaawam nan lay fexe ba loolu mun ko boole ci liñ koy laaj mu mun a am coppite loolu la ñuy xaar gouvernement Sénégal def ñu proposition boo xam ne dafa waroo ak ñun lu ñuy proposé kon ñu jàpp ni des na jéego yu bare su ma yëgoon sax ne loolu moom moo andi tàggatémbe bu ñuy dund tey parce que def nañu proposition décret ànduñu ci ñu bëgg ko signé ñu jàpp ni boobu décret buñ ko signé lu muy jur ci jàngoro moom mooy ëpp lu muy saafara ci loo xam ne moom la ñuy xaar ci ñoom kon ba tey jafe-jafe yaa ngi fii te ñu jàpp ni lenn moo ñu mën a permettre ñu régler boobu jafe-jafe mooy nguuru Sénégal nangu convoqué lu ñu tuddee comité de suivi syndicat yi toog nguuru Sénégal toog kenn ku nekk andil ko proposition ci li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe jàngalekat yooyu di dund. mais est-ce que gouvernement bi pare na pour def loolu. waaw su ma yëgoon ne dafa bëree ay dilatoire parce que bu ñu mettre en place comité de suivi le 26 février 2022 ba léegi benn yoon la comité bi mos a toog benn yoon cote mooy juin 2022 boobu ba léegi ñu ngi xaar ñu jotoon ci convoqué ñaari yoon comité de suivi. mu tombé période yoo xam ne kenn mënu ci woon daje ñu reporté ko boobu ba léegi ñu ngi wootee rencontre comité de suivi amuñu ko muy lu ñuy naxarlu. kon nga yaakaar ne est-ce que kon bu continuer nii certes ñi ngi ci fin d'année bi mais yaakaaroo ne incha allah bu ñu demee ba école tijjiwaat est-ce que du ñu yóbbu ci yeneen xeex. mais du jur jàmm dama ne suñu bëggee école am dal suñu bëggee épargner système éducatif sénégalais ci jafe-jafe yooyu noonu. nañu fexe profito ci vacances scolaires pour taseeg jàngalekat yi waxtaan ak ñoom ci loo xam ne lépp loo xam ne jàngalekat yi ñu ngi koy laaj bokk na ci question décisionnaire mais bokk na ci également question 5000 enseignants yi chargés de cours yi abri provisoire yi mais jafe-jafe yi ñu tuddee également manqué la jàngalekat yi mu ñuy wax jàpp nañ ni jot na ñu ànd ci saafara ñu profité ci vacances yi mettre ko en œuvre et pour profité andi ci saafara su ko defee bu ñuy demaat ci école ubbite école bi école am dal école am jàmm mais kenn ku nekk mën ci andi mën ci jëlee sa njëriñ. merci beaucoup secrétaire général tey lan ngay tàggatoo ak ñun. mais di ñaax ñëpp ñaax jàngalekat yi jàngalekat bu ci nekk nga xam ni lii. tegu ci seen ndodd dafa waroo ko xeeb ku nangu bàyyi la doomam nga toog ak moom li gën a bëre ci journée bañ la ko dénkee rek responsabilité bu mag la kon nag kenn ku nekk bàyyi boo duggee classe dugg école dugg classe nga jàpp responsabilité bu mag moo tegu sa kaw nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax bu ci des nag bul mos a fàtte li ngay def ni looy def lu ne rek société baa ngi lay bàyyil xel moo tax ñu ne jàngalekat inspecteur mën na ko bañ a gis mais am na kenn ku koy gis koo xam ne xëy na dayoom wala impactam ëpp na boo xam ne moom mooy impactu inspecteur
merci beaucoup ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm monsieur Amidou Diodou kontaanoon nañ bu baax a baax recevoir la fii ci plateau Baol Time et di la souhaiter bonne soirée. mais di leen sant yéen waa Baol Time di sant également seen auditeurs wala seen téléspectateurs di sant ñëpp di ñaanal ñëpp faral jàmm. Babs may ñu dara Babs may ñu dara may ñu lu la neex Babs may ñu dara yaay sama dayma leeral guddi di leeral bëccëg yaay sama dayma magi yaay sama jàmma yaay leeral guddi di leeral bëccëg yaay sama jàmma waxal gaaw sa wàcci waxal gaaw ngelaw lu fay li di ñëw yow jàpp ne muy banku sama la guddi gi moom dina yàgg lool ba tax na mënatuma nelaw ma yàkkamti ba bët sa joor ma jàkkaarloo ba wax la li may yër sa wàcci yërëm ma yow mi jonga ma waxal gaaw ngelaw lu fay li di ñëw yow jàpp ne muy banku sama la yaay sama diamond leeral guddi di leeral bëccëg yaay sama diamond yaay sama jàmma yaay leeral guddi di leeral bëccëg yaay sama diamond da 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 la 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 xol ba dafay leer jamaat ci xel ba dafay leer woo jongo ma nga la déglu jamaat yaay sama jamaat yaay sama bidéo yow sax yaay sama diamond yow jamaat ci xel ba dafay leer jamaat ci xol ba dafay leer jamaat ci bët ya dafay leer mbëggeel dañ koy séddale li am xolam ko xel ñoo koy bokkoo yow mbëggeel dañ koy séddale li am xolam ko xel ñoo koy bokkoo yaay sama diamond leeral guddi di leeral bëccëg yaay sama diamond yaay sama jàmma yaay leeral guddi di leeral bëccëg yaay sama jàmma waxal gaaw sa waaju waxal gaaw ngelaw lu fay li di ñëw yow jàpp ne muy banku sama la guddi gi moom gën a yàgg lool ba tax na mënatuma nelaw ma yàkkamti bu bët sa joor ma jàkkaarloo ba wax la li may yër sa waaju yërëm ma yow mi jongo ma waxal gaaw ngelaw lu fay li di ñëw yow jàpp ne muy banku sama la yaay sama diamond leeral guddi di leeral bëccëg yaay sama diamond yow yaay sama jàmma yaay leeral guddi di leeral bëccëg yaay sama jàmma yow jàmma yaay sama diamond jàmma yaay sama diamond jàmma